def naa télé 2 ans yu ma nit xamul. ci yàlla. Cheikh Sarr. daf ma defal yu bari yoo xam ni gis nga Cheikh. li ma leex nii moom ma gën a ñor émission oui Cheikh Sarr moom sa waaye. waaw yaa ngi dégg Cheikh. may raam ci télé bi. parce que li ma bëgg. loolu ban année la. loolu est-ce que de 2019 2018 2019. kon oustaz 2019 la dugg ci Sen TV. Sen TV waaw. macha allah yàgguma ci média de. alaaji gis nga nit buy wax ragal média bi rek day fitnaal boppam. man dama jàpp ni lu gor di am ci àdduna. te doomu aadama yàlla ci am ko dama koy am lu ma teg sama bët la. waaw ma jaaree ko nag ci siraatal mustaqim. damay ñaan yàlla am kër yu dàq ci kër yi. di ko kilim ba mu sedd. yow parce que bi ma gisee ay xar yu cher ñu leen di wutal di leen décorer fa ñu ne xar ndax cher bu mu cher xar bu jar 3 millions 4 millions nga wutal ko kër spécial décorer ko wutal ko ay jeux de lumière ma ci jàngat ma ne man lu gor di am ci àdduna pare naa pour am ko te yàlla rek may ma ko ak yonent bi wallaahi dëgg la. gis nga li tax du ma ko jëndee kenn ci àdduna Cheikh Sarr bu yàlla waxoon ni ma yow ak Cheikh yéen a war a bokk benn jour bu ngeen dee barke alxuraanul karim ma ne yàlla rey ma 8 heures Cheikh dee midi. ndeysaan. ndax cofeel bu ma am ci moom. plateau koor war a am plateau koor yi daan na am ma naan leen wax jël leen ma taayal leen pour rek bëgg a feeñ du am mais mbaaxu Cheikh benn jour réunion am. ñu war a def grand plateau yi mu ni buggaan mais Mouhamed Mbaye pourquoi que du ngeen koo ci réunion yi te boobu minante wuñ ñu woo ma ñëw ñu ne ma koor gi noo xalaatee mu dina dox ak yooyu man leen mbaam nag doo ko dénk sa xarit. da nga koy dénk xaritam. da ngeen may bàyyi ma def li ma mën bu baaxul après ngeen di xool leneen bi ma fi ñëwee ba tey mosuma ko def. Bougane ni Mouhamed Mbaye kon lundi day ñëw yaa daa ñëw mardi. Mouhamed Mbaye ñëw mercredi yaa daa ñëw jeudi. man leen amul problème. Cheikh ma woo ko man ko Cheikh man de nee nañ ma naa ñëw mun ma waaw bari na tey kuy feeñ télé. foog ni sa jàmbaar la fekk Cheikh Sarr la placé taxaw ci ginnaaw. taxaw naa ba tàyyi Bougane woo ko wax ko émission mun ko wóol diw. damaa jàpp kooku toog di bàkku foog ni dafa xew fekk xewul Cheikh a ko xewal est-ce que yaa ngi dégg. Cheikh Sarr ma woo ko. mu ne ma leen rek laa leen ñaan. na nga sol lu am jëmm. ba kooru ren Cheikh lu may sol sama kër man ak sama soxna dañ koy woo. man ko sa waay tey am na ku ma ñëwal bolok mun ma alaaji bu ko sol. solal ñetti abdu ndax mooy sa lug. Cheikh premier jour mun ma oustaz solal ñetti abdu ñaareel bi li nga mën. bul ci tricher melal ni ku toog sa néeg di ko def. premier jour. dañu ma almet rek ma mel ni fiis yi rek ñëw yonent bi parce que moom laa gëm moom laa dund xoolal waa rési di xar Mouhamed Mbaye Bougane ni Mouhamed Mbaye ne ñëw chaque jour loolu moo waral intégration wu biir grand plateau ba tey jii ma am ci benn cër dëgg la Cheikh mënoon na yem ak man foofu ku mu xam ku baax danaan ma boole naa la ak diw xam naa dina la woo imaginez ba ci doomam taawam bu jigéen man ak moom ñoo bokk benn jour anniversaire 24 juillet Cheikh ni ma yow laa ko bàyyile ndeysaan sama anniversaire bii passé le 24 juillet dafa ne ma alaaji dama la soxla man ko hélas dama génn mun ma jàppale ma rek nga ñëw fi dama la soxla benn affaire nga ànd ak madame Mbaye nakati daf ma jëndal ay gâteau orné ci sama tur defar ko pour ma feetee si sama anniversaire këram ndeysaan ma ñëw Cheikh génne gâteau yi soxnaam ku mu am ni la Mouhamed Mbaye sama xarit la ndeysaan léegi-léegi ma nekk ci rajo bi nit ni oustaz nu muy def ci musique bi fekk du musique bee ma tax a jug de xam nga Cheikh lu ma tax a jug am na koo xam ne du déglu waaraate xoolal ñaari chrétien tuubal naa leen grâce à ma dugg ci ñoom Cheikh Sarr parce que boo bàyyee xel saa yu dama leen di fekk ñuy musique waaw mais bu ma yegsee dañuy tëj musique bi dëgg la ma dugal sama message tuubal naa ci ñaar Fass laa leen tuubalee kër Seydi Jamil ndeysaan kenn ki sama jouru programme la bëggoon tuub góor la ma ne ko damaa xam parce que damay ñëw fekk ñuy musique kuy lab boo ko bëggee dimbali yow lébu dooni ko jàppandu ndax géej gi amul bànqaas da nga koy fekki dëgg la xale yi dama leen di fekki Cheikh wàññi musique bi ma dugal sama mission foofu daw génnaat loolu moo tax may dem ci ñoom Cheikh ci teraanga yu yëpp mu ma koy defal lu mu nekk wax ma ko alima noonu li ñuy déggante man ak Cheikh du ma ko dégganteeg mindéef moo tax ñu naan ami d'enfance ma leen am na de waaye koo bokkal jikko moo ko gën a neex te ñoom daf mel ni boo leen di déglu suñu borom da leen féetalee musique waaye ay nitu diine leen ñu bëgg diine leen billaahi wallaahi boo duggee ci oto Cheikh Sarr billaahi wallaahi bu ngeen doon dem ba Gàmbi alxuraan rek lay teg laa ilaaha illallaah bu ñu toogee ci otoom danaan ma alaaji man maay musique ba pare wàcc am kersa mais est-ce que lii maa ko doon wax yàlla mooy sama seede ak wallaahi dëgg la da ngay toog mun la damay musique alaaji moo tax gis nga yowmal qiyaam nit di nga ko romb ci àdduna
xeeb ko yow borom kurus gi mu romb la naan la allah jolooy def fii xam nga sëriñ bi lu neex la nag sëriñ bi dafa am taalibe mu ñëw di ko tàggu pour tukki beneen taalibe bi ni ko kii de ruuxam mu ngi may xeeñ tàggu na ma nii du yàgg ci kaw suuf sëñ bi ni ko yow yaa ñeme yàlla yow ngay sama taalibe toog sama wet xeeñ moom mu lay xeeñoo waaw taalibe bi noppi taalibe bi tukki ñaari fan ñetti fan mu def crise ñu ko indi Sénégal mu dee te waxoon na ko même dans 3 jours taalibe bi de wax ko sëriñ bi ni ko sa taalibe bee dans 3 jours 4 jours lay dee sëriñ bi di ko doyo dal waaye bi sëriñ bi yégée ni kay dee ne daa woo taalibe bi ni ko kaay xoolal ma sama ruug yi fu mu toll xoola loolu xam nga tey koo xam te ne yaa ko yilif dem ba sëgg naan ko xoolal ma sama ruug yi fu mu toll c'est-à-dire que yàlla am na ku muy may keneen wallaahi dëgg la te noonu la xamee jaamu yàlla ndeysaan Cheikh noonu la xamee lu may wax dinaa ko sama wallaahi bàmmeel dëgg la noonu la xamee jaamu yàlla noonu gis nga yàlla léeg-léeg ngay xool nit con sekk del xool ay wayam wallaahi seeda yàlla doo ko gis mukk mu fecc déedéet te day way rek Cheikh xoolal ku ñëw ci musique bi boo sax nga romb ko mais doo ko gis mukk mu doyee di waaw mu doyee di fi mu taxaw ba tey fa la taxaw doo ko gis mukk mu def lu ñàkk personnalité benn jour nit daf ñu woo ni ñu dama leen yóbbu Europe mun ma communication bi ma waa ji jox doyuma na nga tey ci moom te effectivement noonu la demee am ñu ma woo di ma gélo théâtre ci koor gi yónnee ma ni théâtre bi demee li ma ci war a wax ma ñaata lañ may fay ma ñëw jox ko mu ne ma alaaji lii du sa cër dafa am fa la nit ñi canaliser ba pare ndeysaan te boo duggee ci sens bi mën nañ la ci xeeb te li nga am ci yonente bi moo ëpp loolu delloo leen ko loolu ndeysaan tuutiwul moo tax gisuma ku gën a fees sama bët ka moom ndeysaan bu dee doon am rek ñu bokk benn jour dama naan yàlla naa dee ci suba gi moom mu dee ci ngoon gi parce que sama wéttal la sama xarit la tey accès bu ma am seen TV tey paa yi ci ëpp moom la teraanga yi may fekk ci télé bi li ci ëpp Cheikh Alima la Cheikh buñ ma gisul sax dañ may wër ci kër gi parce que ku ne ak ki ko yàlla booleel ma daw ñëw waxtaan ak ñoom daw naa ñibbi bi nga may woo sànq maa ngi naan la fekk ma ci Cheikh Sarr parce que moom laa am Alima laa am ñoom ñooy sama ay xarit nit ñi dañu jàpp ni boo nekkee oustaz rek oustaz yëpp samay waay lañ man amul oustaz bu ma amalul relation oustaz Modou Fall oustaz Pape Anne oustaz Iran Ndaw oustaz Hari Niass ñëpp laa la wax amul benn oustaz boo xamante ni aw ma ak yow man gëw ma ay clan gëw ma ay nangam bëgguma man bu ma sañoon oustaz bu juumee ci xam-xam bu ko oustaz corriger direct ci média na ko woo téléphone nit day sagal mbokkam ñu waxtaanee ko ni ko lii nga wax kat nangam bii la téere nangam indi na ko bu delluwaatee mën cee wax mais am na ñoo xam ne ci du ma ni buzz parce que boroom xam-xam war naa jomb di wax buzz mais ci siiw jàmbur ci la ñuy wutee siiw yàkkamti nañu ba nga juum ba nu nde ginnaaw nil ne parfait bu ma juumee ku ma corrigé amul benn problème du ma ci waxaat du ma ci jaaral